mbokk yi ñu ànd ak yéen ma seen dem deuxième Dakar partie ñoom waxtaan ak Abdou damaa Aziz bëgg a dem Dabakh siyaar Mbaye général ci takkusaan Serigne Babacar Sy bi. waaye damaa bëgg a jiitu Dakar ndax su ma demee siyaar général su ñu ñëw siyaar général ñëwee man maa indaale mu ne ma waaw kontaan ci trop fekk ñoom ñi utloo naa leen néeg Dakar la ma fas yéene mooy dem Dakar daani doole ma dem Dakar ñoom ñu dalal ma néeg bu may fanaan jox ma dima yoreel ma añ ak ndékki ak reer ak ataaya dama daan def sax su ma reeree kër xaaji ba génn su ma gungee ba si bunt bi ma ne ko yamal fii parce que jaaykatu pom baa ngi ci kanam dama bëgg jënd pom te xam naa ni su xamee ni dama bëgg jënd pom mu jënd benn suur nag moo forcé ma ni ma sëñ bi dafa guddi naan dem ba si kanam ma jaar si borom pom bi di jënd pom mu fay ko léegi nag saa yu may gungee di ma dem ba sa borom pom bu may jëndal ko loolu la nekkee man Dakar mu doon moment bu metti ba yàlla dogal ma xëy dal si cours 1,600,000 nangam xotti walis waaj ñëw commencé tiitaw fa tabarakallahu kon loolu laa seq ak ñoom ba tax ma tuddee leen bis bi maa ngi leen di sant ñoom ñaar di leen gërëm di leen ñaanal yàlla responsabilité yi leen dénk yàlla leen ko gën a man si kàttanu borom bi subhanahu wa taala li si des nag kontaan du weesu kontaan ndax baas bii bu ko gis ak préparation yeeg yi si aju yëpp nga xam ne mbokki dëkkandoo yi jàpp nañu si képp ku si jàpp rek yal na yàlla fay la ak sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu wa ardaahu fa tabarakallahu ñoo ngi sant ñëpp képp koo xam ni bàyyi nañu ko ñoo ngi ñaan mu jéggal ñu ko waaye borom kër gii nag tudd Jaadi Njaay ko bëgg naa ngeen ñaanalal ma ko ndax kenn néewul doole waaye moom amul doole ba pare bi ma tugg see si dëkk bi ba tey kullu yawmin 7 heures du matin bu nekk mu indil ma kafteeru café sama soxna su ma bëggee jox dara sax tas café gi ñëwagul ma ne ko bàyyil ba café gi ñëw man naa mun yow lu tax ma ne ko parce que damaa bëgg lu dagan jiitu si sama biir ndax moom xam naa ni dañuy lekk ñax xam moo ko kon ñoo ngi koy sant si loolu di sant soxnaam di ko gërëm cant boobu nag yóbbaale waa dëkk bi yëpp nag fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin bég nañu sant nañu gërëm nañu di ñaan yàlla bis bii ñi ko taxawal yàgg ko teg si suñuy loxo ñu leen koy taxawal ndax ñun taxawal ñu ko wóor nañu ni taxawal ñu ko ndax li siy xew ak ni muy mel ak ni muy defaroo ak kilifa yi fi ñëw li leen fi indi yëpp xam naa ni du suñu jëm am na leneen lu nekk si suñu ginnaaw luy doxal di ko jaarale si ñun yàlla nañ leen yàgg doy bañ yàgg koo jaarale si ñun wasalaamullahi aleykum. mbokk yi jotaay baa ngi noonu jeex na tàkk Serigne bi wax na ba pare kon mbokk yi fii la woon ci Sikilo si seen chaîne bu mag bi di Albousewi TV wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.